lay teete war nga caa taxaw bu baax a baax loolu nag la daaneele téere bi li ci topp moom ay ñaan rek la yu mu tegale fa nasalu dana nu ñaan almawla buur bi alxali ki aji kawe subhanahu sorelal naa ko lépp leelul ci moom duniyaa ci àdduna wa oxra ak ci àllaaxira siyaanatan ñoŋal xan radan walis alkande ne maa ngi ñaan sunu boroom mu aar nu sorilal nu lépp luy alkande fii ci àdduna ak fële ci àllaaxira wa an nu waffaqa ak bu deefinu tawfiqal ila tibaahi sunnati ahmada jëm ci topp sunnas ahmad at tawilil baaxi kay aji gudd ab jéego nee na maa ngi ñaan sunu boroom mu defal nu tawfiq ci topp rek ci sunnas yonante bi bañ caarax dara wa an yusalliya ak mu dolli teraanga wa an yusallima ak mu dolli wóolu xale yi ci yonante bi wal aali ak ñoñ ña wa man ak képp koo xam ne intama askanu na laxoo jëm ci moom nee na maa ngi ñaan sunu boroom ba tey mu dolli salaatu ak salaamu yonante bi ak mbokkam ya ko gëmoon ak mboolem saxaaba ya wa an nakoona ak nu nekk xolama di way xam xaamiliina tey way jëfe wa an nakoona ak nu nekk awliya di ay waliyu kaamiliina ñu di way mat wa an nakoona ak nu nekk furxatal abraari di mbégum way baax ña jamihi mboole seen fi sirri ci lu nëbbu wal jihaari ak ci lu bir wa an naxoosa ak nu làq tawbatan tuub na sooxan guy aji sell wan nuura ak leer wal yaqiina ak wóolu wal futoox ak ay ubbi maa ngi ñaan sunu boroom mu def nu boole xam ak jëfe lanu xam ngir yàlla may nu def nu di ay waliyu yu mat sëkk ba tey maa ngi koy ñaan mu def nu nuy mbégum mboolem gaa yu baax yi ci biir ak biti maa ngi koy ñaan ba tey mu may nu tuub gu sell goo xam ne day tax nu am leer am yaqiin am xeeti ubbi nga xam ne moom moo koy maye yépp rek mu sottil nu ko wa an yakkoona ak bu nekkee dan nizaamu wile way abadan faw sababa faw si kulli man di sababus texe képp koo xam ne iqtadaa roy na bii ci moom maa ngi ñaan yàlla way wii di way woo xam ne képp ku jéem a jëfee li ci nekk rek yàlla may la ca texe ba faaw wa an yakuna ak mu nekk xamalan di jëf maqbulan ci di juñ nangu urdi tëj danaa gërëm loo bi ci moom al ilaha buur ba war rasul ak yonante ba téere bi yàlla na ko yàlla def bu jëf ju nangu joo xam ne dama ci amee ngërëmam moom yàlla amee ci ngërëmal yonante bi wa an yakuna ak mu nekk sababan najaati di sababas mucc qablal mamaati ci njëkk faatu wala dal mamaati ak faatu ga ba tey téere bi yàlla na ma ci yàlla maye ba amee mucc goo xam ne day sax faaw mucc ci bii may dund mucc ca waxtu ba may génn àdduna ak gannaaw ba ma génnee àdduna wa an yajooda ak mu tabe lil muridi ñeel taalibe ba as saadiqi ba aju dëggal bil fatxi ci ak ubbi wal asraari ak ay mbóot wal xaqaa'iqi ak i dëgg-dëgg maa ngi ñaan téere bi yàlla maye ci bépp murid saadiq fatxu ak xam secret yi ak xam dëgg-dëgg yi mbir yi téere bi yàlla na ci yàlla maye bépp murid saadiq xeeti fatxu ak xam secret yi ak xam dëgg-dëgg ya wa an akuna ak ma nekk daa imat tawxiidi di aji saxoo tawxiid wal fiqhi ak fiq wat tasawuf ak tasawuf al mujjiidi kadi aji rafetal maa ngi ñaan yàlla mu maye ma ci téere bi
ma saxoo yett yi nga xam ne mooy diine te mooy iman islam ihsan. iman nag xam-xamu tawxid da koy jàngale, islam fiq da koy jàngale, ihsan tasawuf da koy jàngale. moo tax mu ne maa ngi ñaan yàlla maye ma ci téere bi ma taqoo tawxid fiq tasawuf te fekk na rek mooy iman islam ihsan. wa an akuna ak ma nekk naajiyan di aj mucc min allaini ci kañu rabbu wa min jamihi jundihi ak ci mboolem kuréelam ba fii kulli hiin ci bépp waxtu. maa ngi ñaan yàlla maye ma ci téere bi ma taalif ma mucc ci saytaane faaw mucc ci ay gaayam itam faaw. wa an akuna ak ma nekk naajiyan di aj mucc min kulli suu'in ci lépp lu bon wa min jamihima ak ci mboolem la nga xam ne taxaafu dana ko soos mooy dana ko sib al anfusu bakkan ya. téere bi maa ngi ñaan yàlla mu maye ma ci ma jaare ci mucc ci lépp lu bon ak lépp loo xam ne bakkanub nit ku baax da koy sibaka feneti. wa an ulazima ak ma taqoo imtidah ahmada tagg sayidna ahmad maxa salaatiya ànd ak sama julli xaalihi ci moom sarmadan faaw. salla yal na dooli tedd nga xaalihi ci moom rabbuna sunu boroom bil aali ànd ak ñoñ ña wa bi sihaabihi ak ci saxaabaam ya dawil kamaali ña di waroomuk mat. azka salaatin gën jaa selli dolli teral bi salaamin ànd ak dolli wóolu tahabu kook dana may lii ñeel ma kaw ni sama nekk mu jaawiran di aji dëkkaale laxoo ñeel ko maxal adabi ànd ak teggiin. ba tey ne maa ngi ñaan sunu boroom mu may ma sax ci tagg yonent bi ak sax ci di julli ci moom rek. ci kaw loolu nag mu daal di faral jeexale téere bi julli ci yonent bi ne yàlla na dolli teraanga yonent bi ak mboolem mbokkam yaak saxaabaam ya te teraanga ja mu def ko mu ànd ak salaam maanaam mu ànd ak mucc ak jàmm. te mu ne teraanga ji may ñaan yonent bi dama bëgg yàlla maye ma ca man itam ma taqoo ak yonent bi di dëkkaaleem te saxoo sàmm teggin ya nga xam ne moo yell ci ku dëkkaale yonent bi taqoo moom saa yu nekk. foofu la mawaaliqu niiraan yam. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.